éducation sur la 107.0 alkuma FM. mi jot na fii ci suñu studio asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo alkuma dal leen nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci xibaar yi ñaar fukki fan ak ñeent ci atum ren nekk at ginnaaw bi mu jëlaatee réew mi ci deuxième mandat moom njiital réew mi Macky Sall li ni mel ndaw ñu fi teew mouvement ubbil Macky daal nañu jañoo démb ak taskatu xibaar yi ngir sargal moom njiitu réew mi citoyens yi nekk fi ci région bu Tambacounda daal nañu yëkkati ay kaddu ci anniversaire bu njëkk ci deuxième mandat wu njiital réew mi Macky Sall ci seeni kaddu démb doon nañu amal randonnée pédestre dadi direct marketing communautaire daal koy amal ci concept fier nekk formation insertion ak liggéeyu ndaw ñi xeesal nekk benn jumtukaay bi nga xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy jëfandikoo te bàyyi ñu xel gàllankoor yi mu mën a am tàggat yaram dañuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi dinañ ci ànd ak Awa Keita mu faram fàcceel leen ko mbokk yi bu ngeen taaxiloo ginnaaw bàq bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi dañu koy dooree ak ndaw yi nekk mouvement ubbil Macky 2019 nekk fi ci Tambacounda doon nañ jañoo démb ak taskatu xibaar yi ngir sargal at bu njëkk ci ginnaaw bi nga xamante ne moom njiital réew mi Macky Sall daal nay jëlaat réew mi ci deuxième mandat am ñu déglu reportage bi ci Simone Bampoki. ñaari fukk ak ñeenti fan ci weeru février ci atum 2019 ak ñaari fukk ak ñeenti fan ci weeru février atum 2020 mu doon benn at depuis ñu fal ko ci premier tour lii di deuxième mandat kii di njiitum réew Macky Sall te ñi nga xamante ne ñoo di ndaw mouvement ouvert à Macky Sall 2019 nekk fii ci Tambacounda te kii di président bi di Léon ñi nga jiite ko ñoom dañoo bëggoon fësal bés boobu leen ndaxte mbéte la ci ñoom te tamit di lancer message ki nga xamante ne moo di seen leader di Maître Sidiki Kaba di ministre des forces armées ak kii di seen njiitum réew le président Macky Sall. ba ñu sant yàlla moom mi ñu may ñu fekkee te tal ko bi ñu fekkewaat encore ñu dund loolu fii ci Tambacounda ndam rëy la ci ñun ndax ki ñu àndal mooy Maître Sidiki Kaba ministre des forces armées moom mi def lépp tax parrainage bi mu yóbbu ko fu rëy parrainage boobu tax na ba candidat président Macky Sall jàll parrainage boobu taxaat na encore ci élection 2019 le 4 février 2019 ñu falaat le président Macky Sall loolu tax na ñu mën a am kontante ak coofeel ak yaakaar di ñaanal suñu président suñu njiitu réew yàlla may ko ndam ci liggéey bu rafet bu muy def waaye di ñaanal it population bi nekk ci biir fi Sénégal ci diaspora bi ñaanal aussi au gouvernement ndax liggéey bi leen Sénégalais yi dégg ñu mën ko àggali ci na mu mare ci loolu dinañu gën a kontaan encore si leader Maître Sidiki Kaba ci lépp li muy defal waa Tambacounda à travers le plan Sénégal émergent. La radio 107.0 alkuma FM. dañuy des ak moom ba léegi ginnaaw ci discours am boobu mu yëkkati daal di jaajëfal liggéeyu njiital réew mi Macky Sall moom njiitu mouvement ubbil Macky fi ci Tambacounda daan nay rafetal liggéeyu njiital réew mi Macky Sall waaye tamit njiit bi nga xamante ne moo ko teewal fii di Maître Sidiki Kaba ñu teewlu reportage bi ba léegi ci Simone Bampoki. ginnaaw bu mu sante yàlla te gërëm ko ci bu muy tàmbali discours am kii di président mouvement ouvert à Macky de Tambacounda di monsieur Léon Ñing dafa rafetlu liggéeyu njiitum réew bi fii ci biir Tambacounda ñu teewlu ko toujours. xam nañu ne les bourses familiales maanaam ndàmpaay yoo xam ne dañ koy jox nit ñi ndax ñu mën a suturloo maanaam nit ñi tamit ñu mën a faju te seen même bu seen posé seen ginnaaw ñu mën a nas ay paxe ba ñu mën a faju comme ñëpp it xale yi aussi am ñu amagul at ba juróom at ñu mën a faju te duñu fay garab loolu neex nañu lool ci président Macky Sall nit ñi bëri ñu jot ndox maanaam fépp ñu seet ci biir Tambacounda fii tali yu bëri ñu leen di fa kon loolu neex nañu teg nañ ko ci bët di gërëm son excellence aussi Maître Sidiki Kaba mi ñu may ñu mën a ànd ak moom mi président Macky Sall wóoru moom la ñu woy duguti gi moom la ñu woy ngaari Maodo moom ñu le rassembleur maanaam day booloo xol ak xel yi kon encore une fois kontaante moo ñu pousse ndax heure bi daal ñu ngi daw di xool nas ay paxe ndax ñu falaat suñu candidat le président Macky Sall kon encore une fois gàcce ngalaama président Macky Sall di ko yéene li ko yàlla sas ci biir Sénégal fii moom mën koo motali ni mu waree it Sénégal nekk réewum naataange réewum jàmm réewum bànneex ak déggoo fii naataange nekk saa su ne ak fu ne kon encore une fois kontaante ak bànneex ci premier anniversaire
deuxième mandat le président Macky Sall. Encore une fois, vive la République, vive le Sénégal ci kaw ci kanam. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ci at a ngi nii ba léegi ginnaaw bi muy fette li nga xamante ne mooy bi mu toogee ci réew mi ak léegi li ni mel groupe alkuma dafa daal di wàcc waxtaan ak askan wi dénk leen suñu micro li ni mel ñoom nag daal nañ ci yëkkati ay kaddu xam ne yaakaar bu tas leen ci am gisuñu ci yokkute gisuñu ci benn changement ci loolu kaddu yi nga xamante ne daal na leen koy dénk bi mu doon amal campagne présidentielle ñu déglu Pape Thioune ci micro Awa Diko. njànget ñu ci am de en tant que ouvrier vraiment dañu xam dëkk bi métti na lool métti na trop Macky moom fi ñu ko doon xaare vraiment suñu ko mooy lan toujours problème sécurité problème denrée alimentaire problème électricité vraiment dëkk bi métti na vraiment war na c'est vrai que Sénégal yi ñoo ko à majeure partie ñoo ko wote ñoo ko élu mais war na gestu askan bi c'est fu mu toll ni métti na trop waaw mu jéem a assainir rek xool liy gën ci askan bi te bàyyi yàq gi ñuy yàq au niveau des prestiges de l'État parce que par exemple li ma la mën a wax njëndum oto yi wala ak les grands travaux yi muy def askan bi c'est vrai bëgg nañ développer mais il faut que nit ki aussi am dara lu nekk ci biiram xam ni dina ko mën a téye loo xam ni daal bu xëyee dina ci mën a faj soxla mais c'est vrai ay terre ay yooyu yi baax na mais nag d'abord priorité par exemple loolu lépp ñu jël yëpp globaliser ko Dakar mënoon nañ ko tasaare ci régions yi par exemple terre boobu ñu wax bu ñu ko defoon saxaaru tam Dakar kooku mu gën population bépp ci ni pay faram terre waa Dakar rek ñoo ciy njëriñ mais bu ko defoon mu dem Dakar Bamako train boobu waxuma waa Dakar waa Sénégal ñëpp a ci am na ay grands chantiers yoo xam ne vraiment mu defoon ko ay yoo xam ne day dem directement ci population surtout bas population yi ñu nekk ci àll vraiment ñun sax mun nañ wax ñu nekk ci dëkk bi mun nañ tey mais nii nekk ci àll bi boo duggee ci àll bi barki dem laa jaar dem ay di dem jaw bi mais boo duggee ci village da nga leen yërëm ko vraiment ñun foofu lañ koy xaar quoi mu dugg ci askan alal ji ñuy jël di ko pasar pasare nañ ko jël ñu def ko ci askan man foofu laa koy xaar lu rek. La radio 107.0 Alkuma FM. beneen xibaar bi ñuy dem mooy jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllum xeesal daal nañ ciy def micro trottoir li ni mel xeesal nekk li nga xamante ne jigéen ñi duñ ci bàyyi xel gàllankoor yi muy daal di def moom Marème lii daal na ci yëkkati ay kaddu xam ne feebar yi muy joxe bokk na ci cancer li ni mel mi ngi ciy woo jigéen ñi rawatina askan wi ñu bàyyi xel ci loolu ndax dara gënu ta rafet nga sàmm li nga xamante ne mooy sa yaram ñu teewle ko ci micro Awa Diko. xeesal dafa di mode léegi ci ñi nga xamante ne ñoo di xale jigéen ñi ak jigéen ñi bu ñu xoolee lii di conséquences yi nga xamante ne mën na fa am ba léegi ñoom ñi ngi continuer di jëfandikoo yooyu les produits bu ñu sukkandikoo ci Sokhna Marème lii moom nee na góor ñi ñooy tax ba jigéen ñi di utiliser yooyu les xeesal ndaxte ñoom lu ñuy wax moo di bëgg jigéen bu xees ñu teewlu Marème lii nekk ca quartier Afia. mbokk jullit yi maa ngi nuyu ñëpp nekk turam ak santam xeesal moom man moom li ma ciy wax bëriwul parce que ñaari cas rek laa siy jël muy gën a critique de un méngawul suñu diina dafa araam suñu diina nangu ko dafa araam àqal de deux da lay indil ay problème de santé comme cancer du peau indil la ay complications yoo xam ne doo comprendre quoi parce que xeesal au début moom vraiment ci au top yaa nekk ci top moom ci zapazol bi day rafet nice autour mais xeesal dafa amul mujj affaire bu amul avenir daal man laa ko jàppe man loolu mooy sama philosophie puisque day dem xamal la indi la ay heure fii xamal sa yaram bi fii tu es gêné partout ay xet surtout tàngaay bu ñëwee nga am ay xet te loolu moom man sama adduna moom jaraluma ko vraiment te doo amaat sa teint bi nga yoroon damay ñaaxal suñu mbokk jigéen yi autant pour moi dañ bàyyi xeesal. Le sport. tàggat yaram dañ ciy ànd ak Awa Keita Awa nuyu naa la. maa ngi lay fay naka suba si Awa. ça va ñu ngi si jàmm. loo ñu indil tey comme tàggat yaram. soxna dañuy wax ci joueur Paris Saint-Germain boobu ci atum 1998 jàpp 2001 di Aliou Cissé nekk sélectionneur des Lions du Sénégal moom nag dañ ko invité woon ci week-end bi rek pour mu dem seetaani match bu doxoon ci diggante ancien clubam boobu di Paris Saint-Germain ak Bordeaux moom bi mu demee dalal nañ ko tatagal ko fële ca Parc des Princes moom Aliou Cissé nag jox nañ ko foofu benn maillot bu couleur historique bu équipe bu Paris Saint-Germain bi. ñu wax ci championnat bu Sénégal ci 11e journée bu Ligue 1 bi lañ koy commencé niki samedi Teungueth FC daan na Génération Foot ñaari bal ci benn Jàmbaar ak NGB ñoom ku ci nekk dugal na sa morom benn but Jaraaf ak AS Douane Jaraaf daan na AS Douane benn bal Dakar Sacré-Cœur Pikine ñoom tamit dañu témboo ku nekk am benn but. ñu dem ci résultat dimanche yi Gorée ak Casa Sport dañu témboo ñoom ndam demul ndam dikkul Mbour Petite Côte ak Ndiambour ñoom tamit ñaari bal ci benn Mbour moo daan Stade de Mbour ak Seneps Stade de Mbour moo daan ñaari bal ci dara
ñu dem ci Ligue 2 bi moom tamit 11e journée la woon niki samedi Renaissance ak Sonacos dañu témboo ndam demul ndam dikkul jamono bu Fatick moom ak TUS FC jamono bu Fatick moo daan ñaari bal ci benn ñu dem ci résultat dimanche yi ci 2e ligue bi Génération Foot ak ESI Fatick Génération Foot daan na benn bal ci dara Linguère mi nekk ci premier bi moom ak Demba Diop mi nekk ci 2e bi ñoo doon laale wanne Linguère moo yóbbu ndam li ci benn but Dakar Université Club daan na Port ñeenti bal ci ñaar Union sportive bu Ouakam tamit daan na Africa PF ñeenti bal ci dara Kër Madior ak Amitié ñoom tamit ndam demul ndam dikkul ñu dem ci football international bi wax ci résultat bu week-end bi ci samedi bi lañ koy dalee fale ca Angleterre la ñuy dem fekki fa 27e journée bu Premier League bi foofu Chelsea moo daan Tottenham ñaari bal ci benn Crystal Palace ak Newcastle Crystal Palace moo daan benn bal ci dara Manchester City daan na Leicester ci benn bal ci dara ñu dem ci 25e journée bu Liga bi fële ca Espagne foofu nag Barça dafa nekk ci 2e ci classement bi dafa wone dooleem ci kaw kii di Eibar foofu nag gis nañ ne Léo Messi moom moo dugal ñeenti bii yi juróomeeli bii bi Arthur moo ko dugal ci jamono jooju Real de Madrid moom dafa daanu ci kanamu Levante ci benn bal ci dara mu ñàkk place premier bi Barça nag ñu xamal leen ne léegi moo nekk ci premier ci classement bi ñu dem ci Série A bi ci Italie ci 25e journée bi Juventus moo daan Spal ci ñaari bal ci benn Fiorentina daan na Milan ñoom ñaar dañu témboo benn bal ku ci nekk ñu dem ci 26e journée bu Ligue 1 française bi Nantes moo daan Olympique de Marseille ñetti bal ci benn Dijon Monaco dañoo témboo ku nekk benn bal Sokhna Lille daan na Toulouse ñetti bal ci dara ñu dem ci résultat dimanche bi Angleterre 27e journée bu Premier League bi Manchester United moo daan Watford ñetti bal ci dara Arsenal daan na Everton ñetti bal ci ñaar ñu dem ci Espagne 25e journée bu Liga bi tamit foofu ci dimanche bi Alaves ak Atlético Bilbao Alaves moo daan Atlético Bilbao ñaari bal ci benn Atlético de Madrid daan Villarreal ñetti bal ci benn Séville ak Getafe Séville daan na ñetti bal ci dara ñu dem ci 26e journée bu Ligue 1 française bi Paris Saint-Germain daan na Bordeaux ci ñeenti bal ci ñett Rennes Nice ñaari bal ci benn Saint-Étienne ak Reims dañu témboo ku nekk dugal sa morom benn dañ koy jeexalee ci jongante bi war a dox tey diggante Liverpool ak Watford dinañ ko amal bu 20h jotee match boobu nag jëm na ci 27e journée bu Premier League bi lii lañ fi amoon ci xibaaru tàggat yaram Sokhna. ñi ngi lay jaajëfal Awa Keita ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. li gënoon a fës suñu bopp xibaar ñaar fukki fan ak ñeent nekk at ci ginnaaw ñu di ko sargal ginnaaw bu mu jëlaatee réew mi ci 2e mandat am li ñu mel ndaw ñi yëngu ci mouvement ubbil Macky fi ci Tambacounda doon nañu jañoo démb ak taskatu xibaar yi ngir sargal ko moom njiitu réew mi Macky Sall askan bu Tambacounda desuñu ginnaaw daal nañu yëkkati seeni kaddu ci at boobu nga xamante ne moom njiitu réew mi Macky Sall daan na koy jiite réew mi wax nañ ci xeesal mu nekk li nga xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy jëfandikoo te duñu bàyyi xel ci gàllankoor yi mu mën a am tàggat yaram moom lañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi ànd ngeen ci ak Awa Keita mu faram fàcceel leen ko mbokki xibaar yaa ngoog li lañ leen baaxee ci bëccëg gi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo alkuma di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje bu juróomi waxtu jotee ci ngoon ci beneen jotaay xibaar léegi-léegi ngeen ànd ak Simone Bampo ki mu jox leen xibaar yi ci kàllaama nasaraan